PDF gi ñu koy wooyee Pape Djibril Fall la ndekete Pape day fen la. salaamaaleykum des fois nga def benn vidéo nag gars yi ne la non moom lii la jarul wax quoi jarul tontu ankay xam nga la moo tax fii yàq egg defar àggu fa te dafa am ñoo xam ne ñoo nekk ci biir réew mi faruñu fenn duñ ay politiciens duñ gëmuñu politique mais lu njëkk ni toog seen nopp rek dañ koy gëm loolu moo tax ma ni bàyyi ma def vidéo bi pour démontrer kàcc yi nga xamante ni Pape Djibril Fall kàcc na ko fële ci assemblée nationale bi ci loi bi nga xamante ni mooy protéger lanceur d'alerte yi parce que Pape Djibril Fall bu toogee adduna yëpp di ko déglu mu ne état bii fi nekk ñàkk mën a jox ndaw yi liggéey moo tax mu leen di jéem a utal liggéey ci lanceur d'alerte day kàcc te moom xam nañ day kàcc ndax Sénégal bokk na ci dëkk yi nga xamante ni moo mujjee bëgg a def loi buy protéger lanceur d'alerte yi ci adduna bi lu ëpp 60 dëkk lu plus de 60 pays am nañ loi buy protéger lanceur d'alerte yi récemment France 2022 la ñu gën a réformé waat seen loi bi nga xam ne mooy protéger lanceur d'alerte yi 2022 bii passé comprendre nga ki njëkk a nekk lanceur d'alerte ci adduna bi juin 1983 la judd pour wax la Sénégal tardé gi mu tardé ci yenn loi yu bëri ak ni ñu dëkk yi rawee ki njëkk a nekk lanceur d'alerte juin 83 la judd xam nga kon tey bu ne ñàkk mën a jox ndaw yi liggéey moo tax ñu naan dañ leen di jéem a protéger pour di leen utal xëy ci lanceur d'alerte bi loolu ay kàcc la li tax ñu def vidéo bi encore une fois mooy fi yàq egg defar eggu fa donc bu kenn wax ni ñii jaruñoo tontu ankay ndax problème mu liggéeyu ndaw yi ci dëkk bi dafa sensible ba nga xamante ni ñoom foofu lañu mën a sukkandiku pour jéem a décourager loolu ndaw yi te fii kenn du fi décourager. ci des mooy dégg naa mu naan waaw nit ñi dañoo amul liggéey moo tax ñu naan ku boole ñu fay la mais tey boo demee loi bii xam nga am réew dafa war a am ay opposants yu am xam-xam ca dëgg-dëgg démb ba léegi ñoom ñëpp ku fi taxaw benn kenn ñëwul ku fi taxaw li ngay wax mooy am na mbënn mu nekk fee am na Touba ma ngay bënn dëgg la sax Touba maa ngi leen di mastaw ca mbënn ma dëgg la waaye li ngeen waroon a amee ay canalisation ñi ko sàcc ñooy taxawaat fii naan Touba mbënn am na fa. ma leen di waatal yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ay ndaw nekk ci biir réew mi liggéey dina fi am ba bu ñu leen di woo sax pour ngeen liggéey da ngeen di bañ ndax sonn bi ci njëkk mooy souveraineté alimentaire ak le ministre Mabouba Diagne démb rek seeta nañ ko waxtaan nañu maanaam lépp luy milliards yoo xamante ni dañ ko daan def pour di ci jëndi ceeb diwliñ di ci jéggaani loolu la ñu bëgg a jël jox ko ndaw ñi pour ñu am souveraineté alimentaire tey mbay mi boo demee États-Unis bu la nee kii baykat la dayoo bi mu fa am ministre de la République amu ko fa loolu benn la beneen bi ci des son excellence Bassirou Diomaye ak premier Ousmane Sonko mais tukki yi ñuy def rek pour lan la bu njëkk ba ay ministre dañ daan tukki def seen délégation ànd ak seen i caga dem ànd ak seen i caga bu ñu bëggee noppalu ko sax wala ñu bëgg a noos dañuy jël seen i caga yi ànd ak ñoom dem loolu amatul accord yi nga xamante ni signé nañ ko ak Maroc signé nañ ko ak Turquie Allemagne Amérique Chine récemment Japon ak son excellence président Bassirou Diomaye mais liggéey yooyu yëpp bu tàmbalee ci liggéey ci dëkk bi kat moo ko liggéey ku lu ndaw dëkk bi kon ku leen di gëmloo ni leen liggéey du am ci réew mi di leen jéem a manipuler bàyyi leen ko fa ngeen ànd ak seen gouvernement te déglu seen gouvernement Pape Djibril Fall day kàcc Sénégal bokk na ci dëkk yi mujjee teg lanceur d'alerte si yéen a may dégg bu baax donc lii laa bëgg vidéo bi ngeen partagé ma ko ba mu jot ci xam ne dafay kàcc ndaw yi tamit xam ne dëkk liggéey dina am ci dëkk bi même ku yàkkamti ba tukki bu la neexee mën ngaa dem parce que kenn ku ci nekk da nga am liberté dem fu la neex ci àdduna bi mais maa mën a waat ne ñi nekk fële sax ñi nekk fële ñi ngi ñëw récemment gis ngeen Cheikh Anne ñi bisi na moom ñoom Babacar Sadikh ak seeni ñooñ pour liggéey donc loolu lu ñuy encouragé la lu ñu te ñëppay ñëw yéen da ngeen dem ku bëgg a dem na nga dem mais wallahi di ngeen ñëwaat mais bu leen déglu kii naan ay lanceur d'alerte naan ay xaw ma ñaata corps de contrôle ñoo fi nekk la wax sax ay IGF ñooñu ñi ngi fi terewul ñaata milliards la ñu sàcc ci dëkk bi récemment barki Dembo Ndiaye 2024 plus de 4800 milliards dettes cachées te pourtant corps de contrôle yi muy wax yëpp mi ngi fi woon respecté leen Sénégalais yi bàyyi kàcc di leen wax dëgg Pape Djibril Fall li ko indi fii ñun ñëpp xam nañ ni moo nekkoon di wax ci Ousmane Sonko Ousmane Sonko dafa neex a défendre parce que li mu mës a wax yëpp ay jali muus la wàq gis mu ko doon défendre tey ba egsi fii mu egsi léegi nag bu demee ba loolu dañ ci bopp bi mu jël yoonu boppam day nekk tête vide parce que dafa toog lu mat ñaari at di défendre Ousmane Sonko xamul woon dara nax ñu nguus ñu ba ñu am sympathie mu génn moo tax ay oxygène lay wax ak ay fen yoo xamante ni ci góor yàlla
donc lii laa ne woon foog ma indi ko pour wax leen ni Pape Djibril Fall dafay kàcc Sénégal bokk na ci dëkk yi mujjee teg lanceur d'alerte jërë ngeen jëf. dëgg am na ñoo xamante ni dafa mel ni agenda lañ wax depuis nguur gi ñëw ba léegi nii seetlu leen critique rek la ñuy dëkkee 24 heures sur 24 neexul nag tudd na ay tur nag ñun ñooñu duñ leen tudd ndax lii ngay wax nii fekk nga ñu waxoon ko démb ak bërki démb koo xam ne musul gis lu baax lu bon rek lay gis léeg-léeg sax nga am bëtu garmi xool lu baax mais doo amul ci àddina nag laa la wax xaaral kenn def benn interview tey xoolal yabuñu Ousmane Sonko de dañ koo tegee nele ci leader yi la ñuy dugg su El Hadj Malick Ndiaye de ñu ne El Hadj Malick Ndiaye dafa war a génn tey da ngay gis non lii ñun wax nañ gis nga lii nii mu ñu wax fii léegi daf ñu koy fàttali rek mais ñun wax nañ ko waxati ko da ngay dem ba mujj gi nga ne ñii dañoo yor agenda boo xamante ni moom la ñuy déroulé musuñoo gis lu baax dañuy dem xool live bi man ak Saloum ñoo fi nekk ñaata heure lañ fi toog di wax mën na am ma ñàkk ma juum ci benn kàddu mais yow seetloo li ma wax suba ba ngoon jot yëpp doo ci xool dara lu dul yow yaa ngi dem xool benn détail boo mën a yow daal na ma yàlla jéggal te Saloum nga baal ma nag mais même position boobu la waa apparemment neexul wax. war na yàlla billahi wallahi dinaa ko mos a talal live bis ma ko tàllee live toujours boobu la may bàyyi wallahi lancé parce que xamal tax Pape Ndongo gis nga critiquer moo gën a yomb ci àdduna pour ma critiquer Mbaye nii na Mbaye da ngaa mën a Maître El Hadji Diouf moo gën a yomb que ma wax Mbaye ne ko jëf ju baax ji ngay def booy critique c'est tellement facile du xam-xam critique du xam-xam te ñoom dañoo nekk ay ñoo xam ne il se croit intéressant il se croit que ne ñoom dañoo nekk ñoo xam ne dañoo am doole ci projet bi am doole joo xam ne buñ na patriote xool leen fii foofu la ñuy xool barki Seydina Mouhamad duggan ci cettel ñu koy tu Haalpulaar di waxee cettel doonu leen ko ci te balaa ngeen doon xam ne duggan ci dara ngeen song Ousmane Sonko léegi billahi wallahi di ngeen dégg lu ngeen mës a dégg soof ngeen vous êtes toujours là à critiquer El Malick la ñuy bañ a gis benn non man naa affaire kenn ku ma jàppal ay tànk mais dama ne faalewu ma DG faalewu ma ci kenn ku defut loo war a def damay taxaw ne li nga def tegoo ko ci yoon mais boo defee lu baax damay taxaw ne kat baax na. waaye di asar na wër ci benn nit loolu mooy def gentleman nit mais yéen ay vrai hypocrite ngeen yéen nit ki mu ngi leen di gis lu baax xam mais lu bonam mën ngeen koo gis discours non dama koy décortiquer man maa am xam-xam. waaw xam nga nag fan la problème bi njëkkee mooy bi man ngeen koy déggee bi El Malick waxee ne am na ay bukk yu sàngoo deru bay yu nekk ci suñu biir te ñu xam leen foofu la problème bi jugee ba léegi. bu fi El Malick defoon lu mu fi war a def fii wala keneen def lu mu war a def nga jour boobu nga may bàyyi parce que ni nga ko defee noonu laa koy waxee je m'en fous sama yoon nekku ci mais bu defee lu baax am naa pour wax ne def na lu baax nit ko xam ne mosul def lu baax yow daal kenn da nga doon attaqué. Waly Diouf Bodiang rek parce que Waly Diouf Bodiang moom mooy directeur bi nga xam ne moom moo lay compal. Waly day maye xaru tabaski nag. Waly day joxe xaru tabaski. Wondeelu sa kàddu gu mujj dañu boy doy na léegi laaj. à ce que ñoom ñu topp ñu jar a topp am na ñenn ñoo xam ne tant que ñu ngi wax lu ñaaw ci gouvernement bi di tirer ci kaw autorité gouvernementale yi jàpp leen ne appel yi dañ fay fees del ñoom nag vie yooyu ñuy gis noonu dañuy yaakaar ne ñi leen di seetaan patriote yi ñoo leen di seetaan te or que ña fay nekk di rey seen bopp barke alxuraan ko ci opposition bi lañ bokk patriote yi duñ dem fu ñuy xaxare seen leader yi yenn li leen di xaxar yi déedéet dama leen ko teel a waxal ay bukki sàngoo déru bay lañ parce que ñoom ñëpp a àndandoo pour daaneel gouvernement bi léegi nag ñu ñoo war a am fur suñu fulaay bopp bu ñu fekkee live boo xam tey samtol nii dafay wax lu intéressant xoolal ñu tappate ko yéegal ko patriote bu mu mën ci doon muy man di Pape Ndongo wala di Mbaye wala di keneen ak keneen dañ leen dooleel gars yi ba liggéey fu mu war a yegg mu yegg fa parce que ñun bien vrai que nag 15 millions yi maa ngi koy dégg terrain maa ngi koy dégg mais gisaguma ko ba tey te bëgg naa nag jot ci 15 millions yi très sincèrement solo naa ko pour ma mën a jox sama kii bi bu ma mënoon a jot sax nii balaa 23 ma mën a dem France sax pour fekkee ji ndaje bi kon gars maa leen di kontaanee bu baax a baax di leen wax dëgg jarul reede xam nga yow sama xarit lu bëgg maa déclarer guerre baax na maa ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp ñi fi nekkoon ñu doon tapoter
bu ku fi dégg lu ñaaw nag ñu ngi la koy jégalu waaw comme li may yàgg di wax rek ñu ñëpp benn lañ dëgg la temps bi léeg-léeg sax du ko mayee mais dinañ ko ci jéem a forcer waaw parce que mënu ñàkk te lu mënta ñàkk dafa war a am ñoo ngi jégalu bu baax ñu ngi jaajëfal ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ju bëri sutura bu sax ak tawfiix ak taysiir ci barke alxuraan ñu yendu ci jàmm xam naa ci kanam ñu tas ci Saalum incha allah.